الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi sétan sen télévision sen tv ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu haq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di ñaanal suñu directeur Hadji Bougane yàlla dolli ko jàppale dolli ko sutura dolli ko sàmm sàmmal ko liggéeyam sàmmal ko njabootam yépp nuyu suñu technicien yi ñu nekkal muy Hadji Madani Tafsir Maba Baymour ak Makhtar Tafsir dañu dir ci wa rek ci kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi nekkon ci fal mulqiyat dhikra malaaka yi nga xamne ñom la yalla denk ñuy jël kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala diko seddelé diko wacce diko jox jami muy wax yi ñew ci yenenti muy téré bi len yalla jangal ñu war ko jàngale muy téere yi nga sëriñ bu mën a doon lalal téere jàngal sa njaboot moo gën a dal xel gën a leer nga jàngal leen ci yoonu kurus kurus baax na waaye téere dafa gën a dal xel lu tax mooy yow li ngay def la ca baax boo ko jàngalee sa taalibe la ca bon nga jàngal ko ko yow madani bis boo defee lu bon taalibi bi xam ne lii baaxul waaye su fekkente ne yow li baax rek xamuñ ko ci yow xamuñ li bon dafay indi jafe-jafe kon moo tax téere bi nga jàngale li xaraam taalibi bi xam ko li dagan taalibi bi xam ko boo defee lu xaraam mu xam ko soo defee lu dagan mu xam ko moomit bu wàccee yoon nga xamal ko ne ko wàcc nga jànguwul lii moo tax yenent bu ne bi la sunu borom di yónni mu yëkkati téere jox la téere boobu nag ci ngay mën a sukkandiku njaboot gi la topp sukkandiku ci ñu xam ne yàlla lii la digle lii la sunu borom tere su ëllëgee yéen ñaar ko ci wàcc sa morom xam ne wàcc na moo tax ci wàllu ànd li ci gënoon mooy kenn ku ne ci ñaari way ànd yi xam li yàlla digle ak li yàlla tere waaye Baymour suñu ànd maag moom li dagan xamu ko maanaam li ko war ci man ak man li ma war ci moom ñun ñaar ku ne réeree nga ko kon defe naa ne ànd ba day daldi taq suuf kon ñun ñaar man naa xam droit wu ànd moom it na xam droit wu ànd mu jox ma li ma moom ma jox ko li mu moom ñu dem suñu yoon jeex na loolu mooy ànd kon ku ci ne ci ñun ñaar war ngaa xam li dagan xam li daganul xam li jaadu xam li jaaduwul voilà mu jeex kon fal mulqiyat dhikra mu nekk na usran su yàlla xasee wax yow madani nga jàngal ma ni ma lii daganul moom la yàlla wax lii dagan na moom la yàlla wax léegi alhamdulillah alhamdulillah ngant jeex na laay jeex na xawma jeex na waaye soo ma xamalul li dagan xamaloo ma li daganul la ngant jeexagul kon sëriñ bi pour mu wàccoog taalibe bi na ko jàngal li yàlla bëgg ak li mbëggul sëriñ bi pour mu wàccoog taalibe bi na ko leeralal yoon wi su ëllëgee bu ci awee moo xam su ci awul moo xam mais yow leeralal nga sa taalibe yoon wi taalibe lu muy firi mooy koy sàkku dara kon lan lay sàkku ci madani lu ma demande ci yow mooy nga teg ma ci yoon kon teg ma ci yoon wi moo tax léeg-léeg tafsir ne kii suma taalibe la ñu ne ko waaw taalibe bi lu muy firi mu ne kuy sàkku dara kuy demande dara ñu ne la lu iraa di demande ci yow mabba nga ne nee na ma yóbbu ko ci yàlla kon teg ma ci yoon wi waaw léegi dama dugg ci otom madani ne la waa mabba kii nga àndal kan la mu ne suma taalibe la lu muy sàkku pour ñu jël ko seen TV loolu lay sàkku kon taalibe laa ci yow li may sàkku ci yow mooy nga fexe ñu jël ma seen TV nga ànd ak Baymour Baymour ne la yow madani
ngene baye mur ki kan la mune iran suma talibe la ngene ko lu muy sakku mune la mom da fay sakku pour ñu jël ko ci geejju barñe gi mu liggey kon talibi muy koy sakku dara rek jeexna ndaw si nga nopp sax talibem nga yegeer yegeer ci ginaaw ndaw si ne mur ki suma talibe la ah bon lu muy sakku ngene da bëgg ma nopp ko ndaw si lol dafa da bëgg ma nopp ko kon iran talibé ndaw si la lan lay sakku pour mu nopp ma motax ma top ci serigne bi lay sakku pour mu yobul ci yalla motax nga top ci serigne bi loko topé pour mu xamal ma xam xam mu jangal ma motax ma top kon nek nit la mu bëgg lol la ñuy tuddé talib moy la ngay sakku talib motax madani dama ñew pour mu xamal mo nu ñuy filmer kon talibam la damay sakku pour xam kon képp ko xamné top nañu la jël système bi yoninte yi jëlon moy jangal leen li dagan xamal leen li daganul bo bu ëllëgé ñu xam fu ñu tek seen tank lu la ñuy tuddé talib lu muy sakku xam xam voilà motax suñu borom wax ni usran lay jeexna madani luma bëggoon nga top tol ma ñu jël ma seen tv wax nga ak bugaan ba mu jël ma lay jex lama la topoon dimbalé nga ma ci waaw la ci dess nak aw nusra moy nak condition yi kay ñu war nak bu defini fi neex na liggéey de 7 heures na la fi fekk mané ban heure lay wacc ñu ne ma 7 heures ci ngor suma ko deful ñu dakk la aw nusra kon leer na jangal nañ ma war ma xamal ma condition yi liggey bi lan la laaj bu ma ci def rek li moy atima tax leral baxna usran aw nusra fim ne koy layete li oustad ci jangale ci daara yi jangale ko ci tire yi xamle ko ken meunatu la lay ken meunatu la lay usru jeexna parce que ngante amatul xamuma won janguma won xamaluñ ma won koku jeexna ngant jeexna deug rek fi dess jeexna motax fal mulqiyat zikra xamal al talibi nda usran lay jeex so demé ci conférence aw nusra nga léral ñala o li la yalla bëgg ñu défé ko ni kuko défé ni mu jox la li kuko déful ni mu def la ni lérna waye xolal mabba nga yor sa gam nan ko julliwul safara nga jëm ku worul safara nga jëm ku ajul makka safara nga jëm ku gennul asaka safara nga jëm nangam nangam wa do wax lan moy julli de montre ko leral ñu yow madani luy julli kana ku ko deful dem safara ngini ñu li moy li yal ni ku ko defee ni am li ku deful ni do am li mu leer su ma fa joge ma jema def sudé ci aj makka nonu sudé ci azaka nonu sudé ci kor nonu kon donc léral dafa bax so léralé nit ki bamu xam su bay mur xamé légui ngant jeexna mënuma julli dot ko wax ndax jangal nga ko ko mënuma sang dot ko wax ndax jangal nga ko ko mënuma or du ko wax ndax jangal ko parce que fal mulqiyat zikra usran aw nusra ko jang rek ngant jeexna waye bo yoré sa jabat jangalo ko diiné xamul dara ngant waccagul tax sëriñ day xamné serigne day jangale baxna ci de so jangale wul fayal ko jangale rek yow bay mur jangale wo amu jotu jangale outal serigne bu jangal gone mais mo gën way madani ni serigne la ba pare jangale wul outul ko yor daara ci jangal nit ñi kon ñi la top lu ñi xam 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 du mëna nek motax fal mulqiyat zikran mu indi na usran ngant jeexna aw nuzra mu jeex yal neena innama tu'aduna la waqi'na lima digge ak yeen day ñew kuma ne dina la duma dina la duma kuma ne dina la teral dina la teral kuma ne dina la toroxal dina la toroxal man dara lu may téré mëna def lima bëgg def amul kon innama tu'aduna la waq lima leen wax ne dina ko def lool day ñew rendez-vous bi day ñew deg bi day ñew dara mënu ko téré ñew innama tu'aduna la waq kon matna baye xel nit ku ne war nga xamne yalla limu ñu tekkoo
kep koy def lu bon yalla dig bi mu waxe yow dana ñew ti bu ñewé dana limu la ci dig dana la ko def kuy def lu bax nonu kon kuy def lu bax yalla dig la lu bax sentu ko kuy def lu bon ñu dig la ci lu bon sentu ko dig bi day yex innama tu'aduna la waqi'a mu jex tak kon ñu bayiko xel baxna waye di nang nang rek orul ay ci sadaq lawul azim ki mom tafsir da fay laaj neena man mangi liggey bank lay liggey caissier la way leg day manke ma fay wala mu upp lu ci sharia wax a xam nga laaj bi dafa am lu ci laxasu bim ne dayel manke ma fay wala mu upp ndax kon li upp man na ko jël le bëgg wax leg yow su fekke ne dañu la denk ma dañ caissier nga ñu jox la caisse yay garder xaliss bi ñu konté né la jox nañ la 100 millions ñu konté 100 millions yi manké 2 millions yay fay nga fay 2 millions yi ci sa xaliss so konté waté mu upp génné ci sa 2 millions ya nga fayon lool nga bëgg wax dedet wala taqul man khanaka so konté mu manké ñu né la manké na fayal nga fay nga konté waat mu upp nga né len upp na né tek di len déglu ñu né la gannaaw jëlon nañ fi sa 2 millions ci manka légui upp na nañ la ko ci rembourser légui déglu len ñom parce que ki nga xamné bu manké mu fay bu uppé nak luy fexé nañ ko ca fay lamu fayon bor yamu fayon ca manka ba ti mom lekul lekanul xeyna manké not manam nañ ko konté joxé ko dañ ca djum contat ko jox ko mom mu konté ko mu manké ngén fayloko kon bu lu uppati ci caisse gi japp len né da ngén ko wara fay lamu fay légi nañu la jox caisse gi rek non lañ mëna def mais du yow yaay fayakul sa bop légi bul def non manké na ñom ñu xamné manké na né la fayal nga fay upp nañu xamné upp nañu né la kon nak la manké won nga fay am mais bu rocc sa bop dédét parce que boko défé mën na la jural lénen ëlëk alors kon déglu lén rek té lool moy yoon nak ki néna man dama ndialo waye bis bu nek ma ngi djeglu yalla numay def bamu balma nena man dama ndialo waye bis bu nek ma ngi djeglu yalla numay def bam djegal may limuy def li ngay def ka yangi ci yangi djeglu kay lolou ngay meuna def mu balla de ko togn djeglul bo djeglo yalla djegal alquran mo ne la takhnatu min rahmatillahi inna la yaghfiru dhunuba jami'an lu bakkar yi reey djeglu len su ngeen djeglu rek da am condition mabba condition bi moy lima defon yalla bal mako dotumako def ti doto ko def lolou moy condition yi waye djeglu ba pare li nga djeglu nga defat ko kon djeglu da ngay far kon kep ko def bakkar djeglu ko ñu djegal lako bu ko defati kon kuy djeglu condition ba moy lima defon dotumako defat la pap babu fay waxon rek ca lambam ja ba loxom ba damme ti mon da nan sakke di dundé sakke jaay lool mo doon liggéey gaay man mané ko bu yobbu ko ca lamba ja loxom dam fa da ko wax jom solo daf ne lama amone ci nor suma ko amatone duma def lama defone ci nor lerna lam amone ci nor muy wirgi yaram sakket mana jeriñ su amatul wir gogu ci loxom bi dam dotu nango demat ci lamb ja bañ demal loxom wa yewitam loluy condition tout
yalla djegal ma li ma def dutuma ko defat jeexna lolou moy toup mab kon balu li nga defone ti fasiyene bu ko defat lolou lañuy tuddé ak tawbatu voilà kon djeglu rek ngay def sukkal ci kanam yalla ne ko bal mako ti fasiyene nak bul njaalo ti mukk li def ci sa dund mukk du moyuko bu ko defati lolou moy condition toup waye balu tay samedi njaalo samedi dimanche lendi nga toup samedi kan nga njaalo wat lolou da ngay foye yalla kon li nga def moy lu bon nga djeglu ko fasel yene bu ko defati nak voilà lolou lañuy tuddé toup muy djeglu voilà ki neena man dama bëgg djëkkeur serigne bu nek dem na fa lu ne lu nu ma laaj rek ma joxe waye nak gisaguma dara lu ci sharia wax wa jeuk manam serigne ci ngay dem duñ may jeuker jeuker yalla bamou la defi jigen la préparer gor gu wara seek yow so beugé nak sey bi am ti dogal bi yek segul da ngay sonu waye du am ñett rek ka fi ne nak jigeen ñi ne bala nga de ñu nan waw duma fi tok di yaccaral yeexe sey duma am dom ko la ne da nga am dom ak ko la ne bo amé dom dina la jiriñ jiriñ lo fekke kon nak yaangi ñaan nak yaangi ñaanlu yalla dogalagul xamal ne yalla ay maye way nit mënu la may nga gor golu rek continuer say ñaan té xamné bu joté rek day yomb gis nga madani yalla budé togg mëno fexé bam yakoti ñorul dara nga ci mënul so doon joy safara di joy dérèt di joy yaqam mëno fexé ba sunu borom changer limuy def la tabdil li kalimatillah yalla né sama principe kenn duma ci jëlé kenn du changer sama principe moy bind na la def la jigen sour out na gor guma lay may point samedi nga ko beug ak dimanche ak la 5 ak 12 ak 13 lankana heure buma neex la koy def suma la neexé nga gëm ma teunkul neexuma la gëwuma mayal sa bop gis nga nak ñetta rek kam bay mur ñetta ban ak ban djel sa meññent baxal ko legi te xayul wala nga bayyi ba mu xay nga reunk ko ba nga gazé ko ba nga bayyi ba mu ñor ci ndayam nit day bayé ak leppam boromam su joté rek yomb soko gazé perte soko reunké perte soko baxalé perte waye su ñoré ci ndayam nga gagné bénéfice kon nak yalla du togg tu ñorul muy yak nit ci tam du yakamti waye han dama wara sey sama morom yeb sey niñ sa morom yi sey dogal ba fofa la joté yow sa dogal ñewugul yalla bis bi mu ni ci ngay sey bu ñewul mëno sey kon tayal farax farax ji jaruko parce que itam wa fil musta'jali zalal sidi aji man neena yakamti moy jur tarqis ci tarqis sey jur daal bari na jigen ju yakamti la yakamti ko dugal ci jëkkeer ju mbëggul yakamti ko dugal ci ñu nakko yakamti ko dugal ci yaakar ju tass tayal baye ak yalla bopam baye ko programam lu mu teural non waye farte farte ak ciow leg yep taxul yalla changer programme mom yalla mom principe am ken munu ko ci jele ndem amna nit ñu ken man ta changer sen programme waxuma la yalla amna ño xamne mabam munu ci ñom dara sen dara nga munu changer waxuma la nak ken wax deug yalla yalla mom bu xasseene acca acca rek la ken munu changer mbiru yalla motax la tabdil li kalimatila yalla ay teur ay principe am ken munu ko changer kon nak ñaan lu nga fune amago jëkkeur ñaanal rek ti xaar yalla bu dat bi ñëwé rek nga am jëkkeur bu soobé yalla waye yakamti nak mayewul dara yalla da ngay téy bayé ko bopam bayé ko programam waxtu wu dogal bi ñëwé nga am jëkkeur kon nak loolu rek mo ci ne ay ci li ñu amon ci waxtu yu jeex nak ñu dem waxtaan moy seen mbokk Iran ndaw lepp lu ma ci djum ma ngi ñaan yalla jéggal ma ci lepp lu ci deppok djub yalla ko yalla def yu soti ko ci aduna bi yépp ay ci ba suba ci waxtu yi inshallah بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله